ko na dégg ak moom lan. kanamam gu jaxasoo gi mel ni kaye brouillon. Bougane ñu voilà luy problème man seul man personne man kenn ku nekkul dara tekkuwuma dara man Bolle Poude bii ngeen jàpp ma di ma yaalee ni ci njëriñ xam di ma laay fa la ñu ne déedéet numéro bi ma joxe mu ngi nii nanguwumaa jël kenn woo ma ba ma wuy leen tey ma di ma daggatal ay saaga nday au nom de quoi pour lan xool leen xool leen xool leen xool leen xool leen xool leen di xool leen xool leen xool leen lii est-ce que lii jaar na xool leen lii est-ce que lii jaatul ay appel yoo xam ne danga koy jot ñu teel dina daggatal saaga ndey xanaa tey ngay ànd ak Ousmane Sonko xanaa tey nga bëgg Ousmane Sonko ñappal nangam taanam ndeyam bàyyi Ousmane Sonko téléphone bi sama téléphone la direct bi sama direct ba temps bi sama temps la connexion bi sama connexion kenn seen may ma ko bu ma neexee tey jii laay dakkal lépp saa man Ousmane Sonko day dem du ma dem benn cybercriminalité aw ma benn temps li ma nar a paas di dem cybercriminalité ak di dem di porte plainte ma togg ko sama njaboot gi lekk aw ma benn temps li may def nii moo leen déranger di ma jël sama campagne tey ma def si nekk si 12 jours tàgguwuma leen laajuma leen seen avis fayu leen ma mayu leen ma jël sama temps ma di def ngeen jël ma di ma xas rawatina loolu ngeen jël sama téléphone di ma woo di ma saaga page bi ma yoroon tëbal ngeen ko mu dem ma d'accord moo boole page bii 16000 personnes donc laa ci am ngeen jëlaat page bi encore pour signaler ko na TikTok tëj lépp léegi Ousmane Sonko la mooy problème bi li may wax ci Ousmane Sonko mooy problème bi li may jàppale patriote mooy problème te jàppale ma patriote laa jàppale ndax man Sénégal laa jàppale mooy problème bi li may toog naan voté leen le 17 Pastef les patriotes ñu am li nga xam ne mooy majorité à l'Assemblée nationale mooy problème bi léegi bàyyi naa leen ak lépp à partir de tey jii laay volatuma kenn su ma tàggee sama direct bi dinaa jaay sama jaay su ma amul lu ma wax ma toog sama lal nekk sama jàmm du loolu ngeen bëgg dama leen koy may maa leen tooñ maa ngi jéggalu kenn tooñu ma rek maa tooñ sama bopp ndax nag yéen gis ngeen ñi nga xam te ñu ngi jàpp Ousmane Sonko di koy yàlla nit ñi njëriñ xam lépp lu baax lu mu def ñu bonal ko lépp lu ñu andi lu mu andi lu baax ñu bëgg koo bonal man defuma leen man kaawuma man kenn yónneewu ma xaalis dama kaawal kii mbala kaay wax ci man mbaa lii ma jël lépp teg ne jël yoon bu baax defuma waxuma lu jéem di xool lu baax ci réew mi ak lu doxal réew mi kanam may taal sama direct di sensibiliser nit ñi ndax ba mu nekkee ñaari nit ñu ngi may seetaan loolu sax ngeen ne man doona ma may jàmm naan ay li la tax a ñëwaat ak ay dépense ngay wut ak dangaa ba ñu tëj la dag maa tëj ci jaay doon dag maa tëj ci alalu jàmbur mën ngeen dégg fu tàmp jël na alalu jàmbur dag maa tëj ci cagatu dag maa tëj ci rey mi pourquoi man ngeen bëgg acharné wu sama kaw lu ma leen def lan laa leen yàqal ci waxu kan laa dugg su ma taali sama direct def sama direct pare fay naa génn naa man benn direct laay dugg sama bànni poti direct ma maa jaat laay dugg bu ko weesoo bu xel mu sell dugguma direct kenn taal sama direct sensibiliser nit ñi ka foree ambiance na Sénégal lañ mu neex mu naqar ñu ngi ci jàmm loolu ngeen na du am day na comme te Ousmane Sonko la man bëgg la ma tudd Ousmane Sonko tudd bi may tudd Ousmane Sonko da leen dérange yéen a moom Ousmane Sonko seen propriétaire yéen a ko moom bàyyi naa leen ak Ousmane Sonko à partir de tey dootuma laay fati ci Ousmane Sonko dootuma laay fati ci le 17 du teel a citoyen la am sama kàddu ci réew mi doon citoyen dina tax le 17 bu neexee yàlla bu rabbi sama waat wala dinaa dem voter Ousmane Sonko ndax sama mbébét la te lu ma bëgg la dinaa ko def dinaa voter Ousmane Sonko pare def dellu toog sama place yéen a moom Ousmane Sonko jël leen lépp pare naa ci. di ko béyal si nga Fatoumata yow ñëpp xam nañ sa gaynde ñëpp xam nañ sa noobu ñëpp xam nañ yaay kan waaye dafa am lu la rëcc mooy nit daf lay wax dara rek nga ne noo bàyyi naa lépp ak dootuma defati dootuma lii dootuma laa loolu boo ko defee mooy kon yow li nga doon woote nekkul parce que nag dooma saaga dooma xas dooma traité de n'importe quoi ma war a bàyyi ngir lan à vertu de yow nga am mbégte nga am contentement dooma ko jaral mukk ci àddina gis nga nit boo xasee ba na ñàpp deeca man loolu laa gëm boo xasee ba na ñàpp deeca gis nga lii ñuy def nii c'est pour vous déstabiliser bu ko def dañuy xool fi gën a sensible rek ñu duut fa baaram da ngay bañ
parce que ñëpp xam nañ ne li ngay def nii tu le fais pour le Sénégal tu l'as pas fait pour Ousmane Sonko mais tu l'as fait pour le Sénégal parce que dañoo toll ci période bi nga xamante ne période ànd liggéey réew mi la période ànd defar Sénégal lañ toll waaye tolluñu ci période bi nga xamante ne dañuy xiiroo dañuy ŋaayoo dañuy werantew dañ lay déstabiliser nga bàyyi gis nga man foofu laa wuuteeg doomu aadama yi bari man boo ma doon tiim di ma daggal suba ba jant so barki Seydina Mohamed fi ma téye fa laay gën a mooy ndax man góor laa du ma xas ba ne ñàpp ba pare di bàyyi waxal lu la saf defal lu la neex man fi ma nekk fa laa nekk mooy lan bëgg sama réew avancé donc nag boo bàyyee kon yow li nga doon woote nekkul man boo bàyyee dina ma métti lool. parce que bàyyi ma yeggale rek parce que amul lu ñu waxul ngir yow façon saaga bu ne saaga rek façon wax ju ñaaw ju ne wax nañu ngir yow tey nga bëgg a bàyyi ndax lan ay nit ñu tekkiwul dara moo tax nga bëgg a bàyyi pour quelle raison ñii nag si TikTok dañ laa dundal est-ce que ñoom dañ laa dundaluñ la li ngay lekk da nga koy lekk gis nga li ngay toog fi naan gars yi ruubee may leen ma weccit may leen ma lii may leen ma laa ñëpp xam nañ ne da nga ko def pour fo ñëpp xam nañ ne parce que man xam naa la da ngay dem vider sa compte bi yóbbu fay jël beneen compte daal ne gars yi may leen ma di fekk gars yi di la may weccit parce que xam nañ ne carrément ay fo la mais ñàkkoo ko ndax yaa ngi xëy di ñëw temps en temps nga ñëw temps en temps nga nekk ci liggéey bi temps en temps nga dem publicité nit donc pourquoi nga nangu ay nit di la déstabiliser yow ñaata yoon yaa ngi xeex ngir ay doomu aadama ñi nga mës a xeexal ñëpp dañ leen a xam tey boo ñëwee pour xeexal sa réew kay continuer xeexal sa réew pourquoi nga bëgg a bàyyi à cause ay nit yoo xamante ne tekkewuñu dara tu n'as pas droit de se baisser les bras ak lu mënti am ci àddina bul bàyyi ak lu mënti am ci àddina bul mës a baax parce que defoo ko ngir kenn da nga ko def ngir sa réew avancé parce que xam nga ne période bi ñu toll période defar réew mi la donc bul bàyyi apposé ñeneen man loolu rek laa lay ñaan. merci beaucoup maman xam nga yow sama mag nga sama xarit nga. Pape Mame Ndiaye s'il te plaît rek balaa ngay jël. vas-y. fi maman Diatta daanelee rek ginnaaw ba ma leen nuyoo maman maa ngi leen nuyu bu baax a baax. di nuyu yéen ñi nekk ci panel bi yëpp di leen ñaan ngeen tapoter rek partager live bi ñu waxtaane ko. gis nga Fouta Tampi tey jii ñii nga xamante ni ñoo jël seeni numéro gis nga APR combat bi toll na leen foo xamante ni mën nañ jël photo profilu Ousmane Sonko daf ko seen photo profil jël turu Sonko wala dara daf ko seen tur di mbuboo patriote taxaw di la saaga naan la bokkoo ci ñun yaa fi doon saaga Ousmane Sonko soxlawuñ la nangam sangam fekk duñu ay patriote ay APR lañu yoo xamante ni seen xol mooy bon bëgguñu kenn daw rangé wu ci côté Pastef actuellement ñoom loolu mooy seen combat. ñii taxaw naan la bokkoo ci ñu nag yaa fi doon saaga Sonko yaa fi doon def nangam yaa fi doon def sàngam gis nga àdduna nit ki li bon mooy nga dee ci njuumte mais juum dem ba benn moment mu wér la ni li nga doon juum erreur la nga reconnaître say erreur deltu ginnaaw nekk ci li nga war a nekk jullit bu ne noonu lay demee dama ne ñii duñu ay yàlla duñu ay yënanti ay nit kese lañ dañoo yor réew mi pendant des années dafuñu fi dara ba ñu soxla changement ndaw ñu jóg revendiquer changement xeex ko ba yegg fi ñu yegg jëlee leen fi indi fi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg leen fi ku bëgg Sénégal nag ku bëgg réew mi ku bëgg avancement réew mi da ngay ñëw jàppale Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci lu ñu ne pour que réew mi avancé da ngaa am cër da ngaa am kaddu si réew mi parce que tamit doo n'importe qui boo taalee sa live sénégalais yi ñëw déglu la même bu dee benn nit mën nga ko influencer ci kaw mu rejoindre Pastef te Pastef yokkute la bëgg Ousmane Sonko c'est le président de tous les sénégalais nekkalu fi ma Samba nekkalu fi ma Demba képp koo xamante ni da ngaa pare pour jàpp ci projet bii ni mu réussir da lay tàllal loxo nga ñëw ngeen liggéey loolu la soxlawul ay ñii di dem fii ak ñii di dem fële donc ñii di wax di la woo di def yenn yi nekkal si sa yoon nga gëm li ngay gëm mais lan mooy problème bi parce que yaa ngi taal di influencer nit ñi à ce que ñu dem voter Pastef mais képp kuy républicain wala ngay patriote loolu moo war a nekk sa combat parce que Pastef dafa war a am majorité bu écrasante fële ci assemblée nationale ko bëgg réew mi ci loolu ngay dox actuellement mais gëm nga dara gëmoo dara li ma lay wax nag wax ji bu taxee nga deltu ginnaaw bu yeboo nga xam ne di nga may sa nooni lu ñu lay reetaanee seen objectif mooy lu ñu la déstabiliser seen objectif mooy ni nga bàyyee combat bi kon nag bu leen may lu ñu lay reetaanee nekkal ci li nga war a ne
saa boo taalee ñun dinañ ñëw jàpp ci live bi wax suñu soxla adduna yëpp dégguñu ba campagne jot ñu gagné assemblée bi incha allahu rabbi man daal loolu laa lay wax nga nekk fi nga nekk boo soxlaa 1000 francs ñaanoo ma Samba ñaanoo ma Demba neel patriote may leen ma 1000 francs man mii su ma amee soxla su ma neexee ma taxaw ne damaa soxla nangam patriote yi yëkkati jox ma ko ñoom mënuñu loolu amuñu xol bi seen xol dayu leen